sëriñ bi nee na suba gu ne ci weeru ramadan waxal lii: yaa barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadanu daa'ihi qadin saram wa bi jamiil fawzi wal xayri alam wa astaidu bika min an taxruba ash-shams fi yawmi hada maghriba wal yadambun qad tuwaqiduniya bihi alayya yawma mawti rabbiya waqbal siyaamiya bi jaahil mu'tama wa salliyan alayhi thumma sallima. saa yoo déggee nag nga wax di: xamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali rizqan bihi aftartu falaka waxdaka ilahi sumtu thumma bi qudratika qad aftartu faligfiran jamia ma qaddamtu yaa xaafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini cadaabaka almujalla yowma alqiyamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi thumma sharifa. nga teg ci nag ne xasida yaa xayra dayfin day mel ne baax naa jàng ci bis bu njëkk ci weeru ramadan. yaa dal bushaaraat yi baax naa jàng ci bis ba mujj ci weeru ramadan, ndax ni ñuy waxee ne net li moo suñu alxaaji Mbàkke indi ne Sëriñ Tuubaa mas na wax Mahmoud Fall mu jàng yaa xayra dayfin. ba mu ko jàngee ba noppi mu ne ko jàngal mbokkam yaa dal bushaaraat yi. ba mu ko jàngee ba noppi mu ne yaari xasida yi ci géej gi laa leen wooyee. bu njëkk bi ba ma gisee tërutal weeru koor laa ko wax, ñaareel bi ba mu jeexee laa ko wax. diggante yaari yooyu gisuma ci lu ñu togg, te loolu lu tuuti la ci li xasida géej gi làmboo. nga xam ne kon bu weeru feeñee rek day mel ne jàng yaa xayra dayfin moom baax na lool. su jeexee te bis bu juba ca guddi ga it jàng yaa dal bushaaraat di bokkam baax naa jàng.